asalaamaaleykum mbokk yi ginnaaw bu ñu sante yàlla julli si sallallahu alayhi wasallam ñu nuyu njiitu kër gi di ko ñaanal jàmm di ko ñaanal wér di ko ñaanal tawfeex maa ngi nuyu Sénégal yëpp nag di si jiital Cheikh Bakki Ndiaye si Pikine maa ngi nuyu le colonel Moussa Fall de Eaux et Forêts ak le commissaire Demba Sarr di nuyu Cheikh Thiaw ak sonam Aminata Gueye tey dañ ñëw di wax si asthme ak femme enceinte mooy jigéen ji war na lor ak di dund ak asthme leen rek mooy jafe-jafe souvent xam nga ëmb buy commencé jël dayoo dafay comprimer li ñuy wax le diaphragme da koy comprimer da koy bës su ko defee dafay wàññi le volume pulmonaire da koy wàññi may mel dafay xaw a xëtal yi tuuti da def pression si xëtal yi loolu dinay tax léeg-léeg soxna si gaaw a sonn bu nekkee koo xamante nag léeg-léeg dafa nekk nitu yaram wala dara am asthme mën na ko xaw a sonal kon loolu mooy jafe-jafe bi mais asthme moom en général nit mën na dund ak moom ak ëmb ndax bu ëmb biy door asthme du am benn gravité fin ëmb bi aussi du am gravité kon amul parce que jafe-jafe muy jot si accouchement bi mais fii ëmb bi di xaaje maanaam diggante ñeenteelu weer ba juróom-ñetteelu weer diggante boobu la asthme bi sonale ko jigéen ki asthme nag bu fekkee nit ki ëmb na te am ko di ko traité ni mu waree tey moytu yàlla mën na ko dimbali di jël ay garabam ba mu am doom du am benn problème day fekk nag mu moytu li ñuy wax les facteurs déclenchants xam nga asthme ñu bëri xamuñu mais rosi bi ngay rosi rek muy génn di la xeeñ mën na déclencher crise asthme te jigéen mën ta bañ a dugg waañ mu nekk premier jafe-jafe kon baax na toujours ba ngay dugg si waañ nga jël sa garab wala jël loo xam ne dina la mën a dimbali ba nga mën a prévenir loolu ndax xeetu togg gi rek dafay déclencher crise asthme bu dee këriñ ngay toggee aussi saxaru këriñ gi problème la dafay indi jafe-jafe bu dee gaz la aussi xeetu gaz bi rek déjà dafay indi jafe-jafe te asthmatique li yëngal crise dafa bari kon loolu mat na bàyyi xel donc saxaar si surtout ak tàngoor bi si waañ bi même tàngoor bi déjà bu yàggee mën na déclencher crise asthme boobu même légumes ya ngay togg keccax beeg ñoom seen ak yooyu ak acariens yi si ànd des fois soo ko noyyee mën na indi jafe-jafe kon daanaka lu bëri si li jigéen yi duggee togg si waañu rek dafay mën na déclencher crise asthme bokk na si les fruits de mer aussi ñu bàyyi si xel bu baax a baax xetu crevette yeeg yooyu dafay déclencher crise asthme kon loolu lu mat a bàyyi xel la te it nga fexe aussi di respecter la prise de médicaments te it nga xam ban garab ngay jël ndaxte fokk garab yi ngay jël aussi bañ a indi benn jeexital si ëmb bi kon loolu lu docteur war a surveiller la moo tax ñun bu ñu lay faj sax léeg-léeg ba nga jël ëmb dañ naa la moytul ndax dootuñu mën a del jege sa médecin ndax garab yi bay dootu ko mën a naan leen xëy na yenn xob yi rek mooy ngay mën a jël te am na si xob yoo xam ne aussi mën na ko jël mu am effet si xale bi nga ëmb kon loolu mooy problème bi asthme nag lu jar a surveiller la ndax soo ko surveiller wul crise asthme buy répété woo mën na jur ay jafe-jafe ndax dinañ indi prématuré xale bi juddu te matul ñu bàyyi xel bu baax a baax lu jar a bàyyi xel dinañ tax xale bi aussi poids am du toll ni war a toll buy juddu kon dinañ indi jafe-jafe boobu su dee da nga am asthme aussi am hypertension na nga moytu ndax mën na indi éclampsie kon ñi am hypertension ëmb ñoo war a gën a surveiller seen asthme que ñeneen ñi garab yi aussi ñu surveiller ko bien que les bronchodilatateurs ak les anti-inflammatoires amul benn instance si xale bi ngay nàmpal mais antihistaminiques yi baaxul si ngay nàmpal ndax des fois mën na jur ay jafe-jafe lu mel ni somnolence si xale boo xam ne dafay bari lu muy nelaw antihistaminique yi daf koy def dinay wàññi aussi sa meew kon soo ëmbee li ñu war a gën a favoriser mooy les vasodilatateurs yi nga xam ne dañuy ubbi sa xëtal ak anti-inflammatoire yi mais lii di antihistaminique yi da nga koy moytu bu baax a baax kon lii lañu ëndoon si asthme ak wàllu grossesse muy ëmb question yi ñaar la kii daal nee na ballonnement ak ngelaw biir buy xur-xuri di jooy def gaz moo ko sonal xam naa nag rawatina si koor gi nekk ndax
boo nekkee si koor souvent pâtes yi day bari ni ñuy jël mburu lu bëri ak produits laitiers yi mu amee café gi te yooyu bokk na lii gën a déclenché ballonnement yooyu te dañ ne boo amee colopathie li nga war a gën a moytu mooy pâtes yi bokk na si mburu mi bokk na si produits laitiers yi muy meew bokk na si café aussi da nga ko war a moytu te yooyu la nit ñi gën a consommer si weeru koor yi mais li lay conseillé rek mooy nga wut au moins jinjeer def ko jus boo lekkatee ba pare nga jël sa genn wàll kaas si jinjeer boobu def ko du lem boo ko dee jël si kàttanu yàlla mën na dimbali si gaz yooyu ak ballonnement yi le temps koor gi jeex nga respecté régime bi kii daal obésité moo ko sonal maam dafa nekk nitu yaram bëgg lu ko wàññi obésité bari na ay tegtal nag mais gis nga jinjeer ak limon mu ngi nii limon bi ak jinjeer bi lii dara gënu ko si boo jëlee juróomi doomu jinjeer yu toll nii rek ak ñetti doomu limon yu toll nii nga nal leen si litre ndox ak genn wàll def ko jus saa yoo lekkee naan si genn wàll kaas daf si baax te nag wàññi pâtes yi ak suukar consommation suukar ak graisse yooyu mooy yokk poids nit tey jël yii surtout carotte kii moom carotte crue bi bu jotul boo ko dee jël lu bëri dafay wàññi nit ñu bàyyi si xel bu baax a baax ñu leen tàggu fii leen jox naa benn jotaay jërëjëf